Yeah, Abraham and Mr. Da, TVP, where you are? Yeah, nigga, that's what's up, that's what's up. Yeah, Kum Salah, matabali fen nigga dégluwaat Abraham ci gang sa rap doo dégg beneen baat fuck sa wap bi ñu nekk yéen dellu leen joobi waat kërërëri ni géebu mburi taxul nga nekk ci sa ëtëtët bi de kem mu bëri fen xamuñu tous te bëri en we not the level sa taati la ñuy teg ci table ñeme nga yeggal takkal la sa soppi la gël Abraham ma lekk la nga songu ma lekk la Mr. Dako lando moo do sengo rap ko kando suñu rap dafay jàngalaata yeete waate motivation education are our mission fuck ñu di rap di xaar jigéen yengal caati fuck ñu di jambo doon di mbubo real MC Abraham e Mr. Dako nana denji do namen doño harmani me yaha yelti do weeli mette buuɓe wuuli mene woodi do mo Allah ngembi hande forcé wonay tunka dow Abraham e Mr. Dako nana denji do namen doño harmani me yaha yelti do weeli mette buuɓe wuuli mene woodi do mo Allah ngembi hande forcé wonay tunka dow dullay don si ñun ci yen ko wote rayta boode Ebola si gembe ñulla corona lewru suuma yeeka mon ko menen horana buude dañ la ndomme kinde ñulla corona aydi dañu efficace ni gom ak bacturine fo ngeen jobbo ci kanam te pour ñu featuring ndaaru hayɓe anda fusɓe nooɓe mantori memen andine o nano trori horori suunu perte yenge degg daño pariye doolen gis ñu juutu muk hana ñu périye gembi moo ñu soxla ñun ni porno poison pour ñu aj le volu ram ni lamba Tyson Abraham e Mr. Dako nana denji do namen doño harmani me yaha yelti do weeli mette buuɓe wuuli mene woodi do mo Allah ngembi hande forcé wonay tunka dow Abraham e Mr. Dako nana denji do namen doño harmani me yaha yelti do weeli mette buuɓe wuuli mene woodi do mo Allah ngembi hande forcé wonay tunka dow you wanna see the best rap dama wari TVP ku jóg ne la rappeur bu leen ñu yab du beeba du xam-xam du technique du tentir ci musique mun noo leen defoo leen tànkandey nit ñi big sound rap from a real in the hood it's your time to tell you the best truth ko laamu ni wala mu kala jonne tenu ko ne ko golle ni mo hunna na modi yo tenku mo nana ni fi Allah na nay fir'auna nanga malipa ma ba mena wama timpo pas tu ne sais pas t'as pas le niveau ton esprit est bloqué allez donne-moi le micro on se connaît dans le game mais toi là et tu suis sur le professeur tu sauras avoir moins de bruit daade dawna dogo degg badantay man kenn mënuñu bañ di déglu ñulla gaay man danga woote maana matte ñulla kaay ma jurni ñun de yombul dombul xesay taay maam tegil fi nga teg sa tànk ndank ñulla miin bu yàgg dox ci àll nekk gan nga dégg miin ñulla gaay ragal di dégg ni seen ndeeju ndey ndax sàcc lañ fi nekk du seen joobu ndey rab da buñ ko bàyyi mu deeni tool bu manqué taw dañu intéressé ñam ni set ka tappe taw yéen ngeen mujjee sabbi ñëpp ni day ak boroom xir bi dal na ku ci gis sa bopp yaay boroom Abraham e Mr. Dako nana denji do namen doño harmani me yaha yelti do weeli mette buuɓe wuuli mene woodi do mo Allah ngembi hande forcé wonay tunka dow Abraham e Mr. Dako nana denji do namen doño harmani me yaha yelti do weeli mette buuɓe wuuli mene woodi do mo Allah ngembi hande forcé wonay tunka dow